képp ku ma seetaan maa ngi lay ñaan nga jàppale ma ci sama njaboot gi ndax sama borom kër amul doole képp ku ma seetaan daal maa ngi lay ñaan ci ay couche meew même yére sànke bu ñu tëdd sax guddi amuñu ko guddi damay mujjee obligé toog ba bët set di dàq yooye ndax ñàkk sànke képp ku ma seetaan daal maa ngi lay ñaan nga dimbale ma ngir yàlla war a sóor képp ku ma mën a dimbale rek nga dimbale ma sama seex yi sonn naa trop sonn naa. nan lañ tudd. rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokku chrétien yi mbokki évangéline mbokk yi képp koo xamante ni rek yaa ngi bàyyeekoo ci suñu maam Adam ñu ngi lay nuyu te di la ziar di am mbégte ak cofeel ak xol bu sedd lool jàkkaarloo ak yéen ami internet yi jàkkaarloo ak yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy topp ci YouTube bi waaye di beral kàddu yi cant ak ngërëm di wax ni mention spéciale ci képp koo xamante ni rek mu ngi ñuy topp ci TikTok bi wax dëgg yàlla yokk leen seeni abonné chaîne bi chaîne la buy defar xol chaîne la boo xamante ni day defar xol kaay leen ngeen barkeel seen alal ñu defal leen ko fi yàlla gërëm te yàlla rek tax ki nga xamante ni moom mooy soxna Bintu Ngom mi nga xamante ni moom moo amee ñetti seex doon sonn lool amul lu mu leen dundale déglu leen kàddoom yi nga xamante ni yëkkati na ko bi mu téyee ñaari doomam moom Binta Ngom kàddu yi ku sa yaram daw kàddu yi moo daw sa yaram nañ ko déglu te ñëwaat. képp ku ma seetaan maa ngi lay ñaan nga jàppale ma ci sama njaboot gi ndax sama borom kër amul doole képp ku ma seetaan daal maa ngi lay ñaan ci ay couche meew même yére sànke bu ñu tëdd sax guddi amuñu ko guddi damay mujjee obligé toog ba bët set di dàq yooye ndax ñàkk sànke képp ku ma seetaan daal maa ngi lay ñaan nga dimbale ma ngir yàlla war a sóor képp ku ma mën a dimbale rek nga dimbale ma sama seex yi sonn naa trop sonn naa. kuy ñaan ñaanal yàlla kuy sant santal yàlla ak lu la sun borom mënti defal bul xeeb santal yàlla rek te dolli ngëm gi dégg ngeen Binta Ngom li nga xamante ni moom la doon wax nee na pap sonn naa aw ma lu ma dundalee sama njaboot gi sonn naa dimbali leen ma ci meew dimbali leen ma ci couche dimbali leen ma te yàlla rek tax mu mel ni ndimbalal yàlla daa tàmbalee wàcc ci moom soxna Bintu Ngom sun borom mi dara tëwul vidéo bi jàll ci TikTok bi ak ci YouTube bi jaami yàlla yi di collecté di dajale ñu di ma jox booleeg ñi nga xamante ni mooy waa fondation Soxna Bali Muntaxa yëkkati téeméeri junni teg ko sama loxo man ma dajale woon ñeent fukki junni ak juróom benn téeméer daal di ko ciy jëndal ay couche dolli ca lañ ma joxoon jëndal ko ay meew dolli ca lañ ma joxoon jëndal ko ay sànke
jëndal ko lépp loo xamante ni jumtuwaay la loo xamante ni xale yi danañ ko soxla mu desoon fukki junneeg juróom ma teg ko ci loxoom. waaye mu mel ni jaami yàlla yi continuer di réagir di yëkkati seen ñaq di ma ko jox ci vidéo bu mujj bi dégg ngeen li ma doon wax ma ne li ma bëgg mooy soxna Binta Ngom mii lal bii muy tëdd moom njabootam gii bu xale yi tëddee ci kaw moom day tëdd ci suuf bu xale yi tëddee ci suuf moom day tëdd ci kaw ma ne néeg bi laa bëgg ñu soppi ko waaye mu mel ni yàlla suñu borom barkeel na sama kàddu ci néeg bi nga xamante ni moom laa bëggoon ñu soppi ko suñu borom def na ci tawféex jamono bii may wax ak yéen maa ngi fa bàyyi ki nga xamante ni mooy Abdou Ndiaye muy peinture néeg bi jënd naa peinture bu doy jënd colorant yu doy ngir ñu yeesalal ko néegam boobu noonu waaye maa ngi fii nag fi nga xamante ni mooy tali bu mag saa bu ma mësaan di ñëw di jënd lal jëmale ko ci ay jaam fii laa koy jëndee lal bi ma jëndoon jox ko sunu baay Cheikh Ndiaye fii laa ko jëndee fii laa jëndee woon li nga xamante ni mooy chambre à coucher bi kañ laa fi géej bi nga xamante ni maa ngi doon jëndal ki nga xamante ni moom mooy yaay Mami Diawara li nga xamante ni moom tamit mooy lal ak coiffeuse ak ay kamot wax dëgg yàlla fii laa ko jëndee woon ñu jaayoon ma ko ci 375 000 ma dem jëndal ko li nga xamante ni moom moo di matelas ci 70 000 francs jëndal ko ay njegenaay fay transport egg teg ci loxoom 200 000 te yàlla tax waaye mu mel ni tey ngëneelu yàlla sunu borom judd na ngëneelu yàlla wàcc na soxna Bintu Ngom ndax moom xam na lu tax yàlla jox ko ñetti seex yi mësta am doom ci kaw suuf sunu borom dénk ko ñetti seex tey mu dem ba amul lu mu leen dundale yàlla ni ko dinaa la booleeg Pape Niang mu boole la ak bonne volonté yi ñu jàppale la te yàlla tax waaye tey la ma doon ñaan yàlla defal na ma ko néeg bi laa bëgg ñu soppi ko moo tax ñu jëndal ko lal bu 300 000 francs jëndal ko matelas 65 000 francs jëndal ko li nga xamante ni moom moo di ay njegenaay fas yéene koo teg ci oto nag yóbbu ko bett ko. moom soxna Bintu Ngom nan la fas yéene accueillir li nga xamante ni moom moo di chambre à coucher bi tey nan la ko nar a dundee xool ngeen lalam bi xool ngeen néegam bi xool ngeen dëkkuwaayam néeg bi mu nekk pentiruñ ko sax waaye tey yàlla ñëw na ak ami internautes yi yàlla ñëw na ak bonne volonté yi yàlla ñëw na ak ci xéewalam ngir jébbal ko ki nga xamante ni moom mooy soxna Bintu Ngom maa ngi ànd ci terrain bi ak Baye Sawru ànd ak ki nga xamante ni moom mooy Baye Ahmed Sougou di jaajëfal ki nga xamante ni mooy Baye Ibrahima Niang nekk ci cadre bi am solo lool. kon ku baax weer di gis bokk ja wàññil mooy ñaata. 100. 100 lan. 1000. mooy ñaata. 200 000. mooy ñaata. 300 000. loolu la ñu waxante woon. loolu la ñu waxante woon mën na. def nañ ko. def ngeen ko. lan ngay ñaanal ki nga xam ne mooy soxna Bintu Ngom mi nga xamante ni moom lañ koy yóbbul ci surprise te tey yëgul ni sax ñu ngi koy waaj a terale lii lan nga koy ñaanal. waaw soxna Bintu maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér yàlla na liggéey ba yàlla na doom yi màgg ba mën koo teral ndax ko moom suñu yaay la wax dëgg yàlla ba nga ñëwee expliquer affaire yi am lu ñu si def lu mën see jàppale si combat bi tax yow xam nga ne si ay social rek ngay dox ndax ñoo nga fi du benn yoon du ñaari yoon ñoo fi jënd si ay lal ak yooyu noonu kon yoon la ñu def suñu participation te Bintu Faye ñu ngi koy ñaan gudd fan ak wér ba njabootam yooyu yàlla nañ màgg ba koy fayee lii ay ca yéen tamit yàlla bàyyi leen fi ba si kanam ak kanam ak kanam ngeen yeggali di def lii dëgg yàlla na fi ngeen jàpp seen loxo foofu la ay borom baax ngeen ay ca amaana lii nga xamante ni wax na ko lum ñu ñaanal rek ñu ngi koy ñaanal lu ko raw soxna Bintu Ngom mi fas yéene tëdd ci lal bi yàlla na ko muurloo yàlla na ci barkeel yàlla na dem ba ay doomam màgg ci yeneen doom juddu ci ba ma am ci turandoor ndax xam naa ni boromi triplé moom benn jaaxalu ko
ami internet bu association And Taxawu Ñu Wéradi TV Baye Pape Niang dellu si waat tey ci surprise bi nga xamante ni tàggat na ay jaami yàlla ñu jël seen ñaq teg ko ci sama loxo bu sell bi ma defal ko soxna si ci li mu bëgg tey lii sax da koo bett xaaru ko woon. lan mooy sa kàddu gu njëkk bi nga duggee ci néeg bi fekk fii lal ak coiffeuse ak matelas bu bees tey sa seex yi ñoo tax yàlla suñ borom terale la ko lan ngay wax sa kàddu gu njëkk. xanaa kontaan rek. looy jooy. kontaan rek. ndeysaan. kontaan naa trop. tey xaj nga ci lal bi. macha allah. xale yi nag. ñëpp xaj nañ ci. dinañ ci xaj. incha allah. kontaan. trop. man damaa bëgg nga kontaan. kontaan naa trop. santal yàlla waxal alhamdulilahi rabbil alamin. alhamdulilah maa ngi sant bu baax. waxal alhamdulilahi rabbil alamin. alhamdulilah rabbil alamin. yàlla na nga ko muurloo. amiin amiin. yàlla na ci xale yu màgg. amiin amiin. yaag sa borom kër yàlla boo leen tàqalikoo ci kaw suuf. amiin amiin. yàlla na leen yàlla teral. amiin. lii sante ko yàlla. gërëme ko yàlla. ñun duñ ci dara. billaahi duñ ci dara. duñ ci dara keroog bañ ñëwee fekk la nga toog ci lal ñu gis sànke bi gis xale yi sax xajuñu ci kaw lal bi nga teg li nga xamante ni moom mooy matelas mer gàddu ci suuf mu leer ñu leerug yàlla ni yow tey su fekkente ni yow jël nga xale yi tëdd ci kaw il faut que yow da ngay tëdd ci suuf boo tëralee xale yi ci kaw da ngay tëdd ci suuf bu xale yi tëddee ci suuf nga tëdd ci kaw mu mel ni tey yéen jaamukatu yàlla yi mu mel ni tey yéen defkatu lu baax yi mu mel ni tey yéen bonne volonté yi mu mel ni tey yéen ami internautes yi mu mel ni tey yéen ñi nga xamante ni yéen a jaarale seen ñaq ci sama loxo lekkuma ci dërëm yàlla suñ borom seede na ko ma ñëw defal ko lii yéen a ko defal yéen ñi nekk ci TikTok bi waaye rawatina yéen ñi nekk ci YouTube bi fu ay mënti nekk xamal ni ñun jaamu yàlla rek moo ñu ñor gis nañ ni tey ñu baree bari ñu ngi jël seen alal di ko yàq ci loo xamante ni duñ ci am ngërmande yàlla te ëllëg yomal xiyaam suñu borom mën na leen cee duma man Pape Niang ma wax leen ni leen kaay leen ngeen barkeel seen alal ngeen jox ma ko ma defal leen ko fu yàlla gërëm fi yàlla gërëm na ko wala gërëmu ko kii man xaw ma ko sama xamanteeg moom deful une semaine musuma koo teg bët ci kaw suuf lii ma ko defal aw ma ko kon sant yàlla rek moo ñu war ñu ànd ak moom mu tëral njabootam gi ci kaw lal bi ñun ñëpp ñu ànd ñaan borom këram ñaan tey lu ko waay yéene man de wàccoo naa ak moom lu ko waay yéene numéro ma ngi noonu ci bande écran bi ku ko soxla woo ko lu waay am lu waay mën bu leen xeeb dara lu ngeen am rek dimbalee leen ko te jëm yàlla rek tax ñu ànd ak moom accompagner ko mu tëral xale yi kan lay tëral ki nga xamante ni mooy Abdallahi di jaamub yàlla kan lay tëral ki nga xamante ni moom moo di Cheikh Oumar kan lay tëral ki nga xamante ni mooy Dibor. alhamdulilahi rabbil alamin maa ngi sàkku ci képp koo xamante ni mi ngi seetaan mu wax alhamdulilahi rabbil alamin nañu jël sant yàlla gi delloo ko suñu borom ndax tey jii nii may waxe ak yéen am na ñu bari ñoo xamante ni ñu ngi ci morgue yi fas yéene fanaani barzaq am na tey ñu bari ñu tëdd ci hôpital yi te duñu fanaan am na tey ñu toog seeni kër amuñu lu ñu lekk waaye am na tey ñu sunu borom ubbil buntu xéewal ba tax tey ñu toog ci ak sant yàlla soxna sii ñu toogal di soxna Binta Ngom bi ñu ñëwee ci néeg bi keroog fekkoon nañ fi situation bu doy waar waaye mu mel ni ak Pape Niang social waaye mu mel ni ak ami internautes yi nga xamante ni ñoo may topp ci TikTok bi di ma topp ci YouTube bi xam ngeen ne li ngeen ma jox day it defal naa leen ko fi yàlla gërëm ba ngeen teg ci seen bët dërëm dese wunu ko ci wax naa leen lal bi maa ngi ko jëndee 300 000 muy juróom benn fukki junni li nga xamante ni mooy matelas bi maa ngi ko jëndee fukki junni ak ñeent jënd njëgënaay bu nekk 3000 peinture bi rek def nañ ci 35 000 francs pour ñu mën a peinture néeg bi ba mu daj
donte ni sax ki nga xamante ni moom mooy Abdou Ndiaye mi nga xam ni moo ko doon peinture amaana moom daf koo def te yàlla rek tax jaamu ci yàlla comme yéen ni nga xamante ni noonu ngeen koy defee. waaye mu mel ni tey egg si nañ ci cappaandawal li nga xamante ni moo nu taxoon a jóg mooy taxawu soxna Bintu Ngom ci njabootam gi waaye taxawu soxna Bintu Ngom moom ci boppam. ba tey jii nii lu baree bari loo xamante ni aw naqar la wala mu muñ ko ci kër gii nii tey sunu borom teggil ko tey moom soxna Bintu Ngom jëkkëram di jàmbaar lool tey kañ la doon liggéey ba jënd lal bu toll nii kañ la doon liggéey ba mën a uuf njabootam gii sunu borom a wàcce ngëneelam ci kër gii moo tax tey Sénégal fu ay nekk ña ngay yëg ni fii am na ñu fi juddu te ñu fi juddu fas nañ leen a continuer di leen jàppale ginnaaw si loolu nag ñu yëkkatiwaat kàddu gi jébbal ko ki nga xamante ni mooy Cheikhou Omar mi nga xamante ni moom laa uuf nii Cheikhou Omar dafa am ay kàddu yoo xamante ni moom la leen bëgg a dénk yéen ñi nga xamante ni yéenay ami internet yi acca moom ci xel lay wax ak man ma di ko tontu bismillah. Cheikhou Omar nee na lii ngeen defal yaayam te ñoom ñii ñu tax yàlla na leen yàlla fay. Cheikhou Omar nee na meew yi nga xamante ni jàppale ngeen leen ci ak ay couche Cheikhou Omar nee na yàlla na leen yàlla fay. Cheikhou Omar nee na balaa déwén man yàlla naa am tuut tànk amiin yaa rabbal alamin. Cheikhou Omar daal nee na lu mu leen wax ak lu mu leen waxul mu ngi feddali mbégteem te di leen bàyyi ak yàlla mi nga xamante ni mooy borom jaam ñi. ñu dem ci kii kan la Abdoulahi tamit nee na da ciy sànni ay kàddu donte ni reetaan na donte ni Cheikh Omar li mu wax manqué wul bañ koy yokk waaye moom Abdoulahi nee na da ciy sànni ñaari kàddu sëriñ bi ñu ngi lay dégg. Abdoulahi moom nee na yéen ay jaami yàlla ngeen te jaamu ngeen yàlla ci ñoom nee na yéen ñi nga xam déedéet kii seen naama neen day wax nga ni nee na Abdoulahi li mu wax dëgg la moom da koo fàtte woon a wax ci biir kàddu yi waaye daal mi ngi leen di xamal ni ñoom bëgg nañ kontaan nañ néeg bi tàngoon na waaye seddal ngeen ko lal bi wowoon na waaye nooyal ngeen ko kàddu gu mujj nee na jërëjëf Abdoulahi kàddu gu mujj Abdoulaye nee na moom berceau yi moo des berceau yi nee na amaguñ ay berceau kon nag Dibor moom duñ ko laaj parce que li tax duñ ko laaj moom xolu yaay ji la yor bu waxee ñaari baat jooy te dañuy bañ a ànd ak moom di jooy kon dañuy yëkkati li nga xamante ni moom moo di fanweeri junni yi nga xamante ni moo des ci li nga xamante ni jaami yàlla yi teg nañ ko ci sama loxo wax dëgg yàlla ma fas yéene koo jox ki nga xamante ni moom moo di Binta Ngom wax dëgg yàlla di leen wax ni numéro Binta Ngom moo nekk noonu ci càmmoñ bi waaye numéro Pape Niang social képp ku am kaa bu mel nii fu ma waay woo ma taal sama oto dem ngir boole la ak jaami yàlla yi ñu dimbali la te yàlla rek tax yàlla na leen yàlla fay yàlla na leen yàlla fay yàlla na leen yàlla fay. waa kër Abbas Sall yëkkati fukki junni teg ko sama loxo enveloppe baa ngi nii mu nekk kon fukki junni ma fas yéene ko nag teg ci loxo ki nga xamante ni moom laa tegoon ci loxoom keroog téeméeri junni mu nekk ku yéwén lool. ñaari junnee ngi noonu ñeenti junnee ngi nii juróom benn junni juróom ñetti junni fukki junni ak ñaar fukki junni ak ñeent fukki junni ak juróom benn noonu la fukki junni ak juróom ñett ñaar fukki junni ak benn ñaar fukk ak ñaar ñaar fukk ak ñeent ñaar fukk ak juróom benn déedéet non bu mu ko joxe nee na du ko joxe nee na du ko joxe nee na du ko joxe billaay neen du ko joxe nee na yéen la siy jëndal ay yére moom neen du ko joxe réer na juróom benn juróom ñett fukk mu naan juróom ñett fukk fanweer ak ñaar fanweer ak ñeent fanweer ak juróom benn oto ba laa ca fay fanweer ak juróom ñett ñeent fukki junne ngi noonu sant nañ yàlla bu baax bu ñu continuer di wax sunu xol dana tooy liñ bëgg a wax
ñu jël kàddu gi jébbal ko moom soxna Bintu Ngom mu sant leen te gërëm yàlla te ñaanal leen képp ku ko teg loxo yal na la yàlla fay soxna Bintu. maa ngi lay ziar Pape di la nuyu di nuyu ñi nga àndal di ñaanal képp ku ma defal lii maa ngi lay gërëm di la sant di sant tamit waa association Soxna Baali Bousso maa ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal yal na suñu borom taxawu leen képp ku ma taxawu bés bi tey rek bàyyi naa la suñu borom yal na yàlla fay yiw. tey kontaan nga. kontaan naa trop. ndax tey mën nga ñoo wax mbégte gi fan lay egg ci yow nga dugg rek fekk fi lal bu cher ñu peinture néeg bi xanaa tey ci suba bi nga ñu gisee ma ànd ak peinture kat yi ndax sa xel demoon na ci dama lay indil dara. mosuma koo xalaat yàlla xam na ko mosuma xalaat ne lii yëpp dinaa ko ci am. léegi ma bëgg ñu defal la surprise ma tëj la ci kër jàmbur nan nga def ba ñëw. non dama yaakaar ñoom tëj nañ ma mais dama yaakaaroon ni sama doom yi daa am lu leen dal ndax pression buñ ma wax ak lépp jooy naa fa sax ndax yaakaar ne njaboot ji rek. léegi li nga yaakaaroon ak li nga am li am bi nga ñëwee lan nga gis. kontaan rek kontaan naa trop di la ñaanal tamit yal na suñu borom may la njaboot balaa ñuy weesu fi yal na suñu borom may la njaboot kontaan naa trop. kontaan na ñu ànd ak moom kontaan alaaji bi nanguwul ñëw waaye boo ñëwee balaa déwén na nga ma tuddee doom wax dëgg yàlla buñ nee diw baax na Olof Njaay day wax naan ndax mbokk yaa ko wax mënuñu fee def li nga xamante ni moom la fi yàlla def ba noppi génn dem te kenn ci famille bi yëkkatiwul kàddu yi seede jëmale ko ci jëf ji nga xamante ni ami internet yi nga xamante ni ñoo ñuy bàyyi xel ci TikTok bi di ñu bàyyi xel ci YouTube bi jëf ju màgg ji toll ni rëy lool te sell wax dëgg yàlla di wax alhamdulilahi rabbil alamin ginnaaw bi nga xamante ni moom milee soxna Bintu Ngom am na téléphone numéro am mi ngi noonu ci bànn écran bi ku ko bëgg a jot rek léegi woo leen ko mu wuyu leen la ngeen bëgg a jokkoo ak moom la ngeen bëgg a saafonte ak moom sama yéene lii la woon ci moom def naa ko tey yàlla mi am fay yàlla na leen yàlla fay soxna si na nga gisee tey liggéey bi nga xamante ni def nañ ko fi tey. dañuy sant yàlla rek di julli ci yonent bi di ñaanal tamit suñuy ñaari waajur mu ñaanal ñaari waajuram ndaxte tamit lii boo xoolee liggéeyu ndey bokk na si macha allah parce que sonnoon na mais yàlla def na ci ndox mu sedd. ba lépp luñ ci séentu wutoon yàlla def ko ci yal na leen yàlla teral yal na leen yàlla fay te képp ku ci toog te amoo njaboot yal na la ko yàlla may tang bu mu barkeel la ko ci barke yonent bi dañuy ñaan rek nag dañoo kontaan dañooy santaat yàlla bu baax nag. bi nga ñëwee ci néeg bi rek gis néeg bi soppeeku lal bi lan la sa xel dem. coono gum sonnoon la ko yàlla fay jaarale ko ci sa loxo nga jaarale ko ci loxo jaam ñi. ñu jaarale ko ci sa loxo di la ñaanal yal na la yàlla fay te taxawu la nga yàgg koo dox te loo ci dox yal na barkeel yaa ngi ñu ko bokkal ci barke yonent bi. ci barke yonent bi salallaahu alayhi wa sallam ci barkeb mag ñu baax ñi ci barkeb képp koo xamante ni barkeel na sant ak ngërëm ñel na képp koo xamante ni mi ngi ñu doon topp boobu ba léegi ñu fas yéenee jubluwaat ci beneen cas fan la ñu jëm. fële ca diwaanu Bambey kan lañ fay àndal Baye Sawru kan lañ fay fekk ñaari soxna yoo xamante ni dañoo am ay seex kenn ki alxamis bi la am ay seex waaye keneen ki démb ci altine bi la am ay seex te ñoom ñooñu ñëpp ñoo bokk benn kër bokk benn njël sunu borom wàcce ci ñoom ngëneelam amuñu sax lu ñu joxe meew amuñu sax lu ñu jëndee couche waaye nañu sant yàlla di la wax ni soxna Bintu bi may ñëw oto bi am na ñu bari ñu ma jox ay bagage am na ku ma jox ay yére nekk foofu ca diwaanu Mermoz mënuma ko woon a indi ndax xajul ci oto bi am na keneen koo xamante ni jox nañu ay yére nekk fële ca diwaanu fan la yaa ko jëli woon fàtte naa ko HLM ak ñeneen ñu bëgg a ñëw léegi daal numéro soxna Bintoo ngi noonu mi ngi dëkk fii ci Daaru Cubb waxoon naa leen ni man quartier bi mu dëkk man xaw ma ko ndax man fii samay tànk bariwu fi waaye quartier bii mu dëkk nag numéro ma ngi noonu ku ko soxla rek wooteel tàbbal sa ñaq yàlla barkeel nga yokk dolleeku ba faaw ñi fi nekk ñëpp bëgg nañoo am ay triplé ba ci man mii.